wuyu ma mais ñoo da nga fon ci sax boy ah baagoon ngeen ah non il fallait que tey xam nga sa bis yow sa bis la ndax Fatou Waré mu xam Fatou Waré xam ko ci seen biir loolu ñun ñu xam ci dara du démb du tey démb la Ndiolé nga ñëw tey fekk mu xewle nekk sa rakk nag nga ñëw gis bis bi ni mu mel nga wuy si ko waaw looy wax waaw Fatou xanaa jàppale ko da ngeen koy poussé ni ci te may dégg waaw Fatou suñu rakk la vraiment ñi ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ci sëyam te mu góorgóorlu man moom li tax sama ñëw tey barki dem bi muy jël ay ñawam ak yëpp man mi la ci àndal bu toogee télé boo ne ko kan mooy sa idole bu ne la Ndiolé sama rakk la sama xarit la xale yëpp nag laa bëgg waaye moom daf ci raw ak géwél Mbaye Sène ndax moom loo wax mu ne Ndiolé mooy sama idole kon dama leen di ñaan rek yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Mohamed. waaw yaa ko jiitu ci sëy ah yaa ko jiitu ci sëy yow waaw te célébrité nga comme moom tey jii bu ngeen nekkee ci ruq lan nga koy dénk pour mu téy sëyam mu góorgóorlu rek sëy yombul mu góorgóorlu rek laa koy wax mënu ma koo wax dara lu góorgóorlu waaw góorgóorlu rek ndax yombul dafa metti lool yombul waaye nag na góorgóorlu waaw loolu rek laa koy wax. waaw mais xam nga dañuy gis li mu bëgg a laaj xam naa célébrité yi presque seen sëy liñ ciy wax bari na ah souvent bu ñu duggee génn bi mu gaaw léegi tey boo amoon loo koy conseil dëgg-dëgg en tant que magam léppam jiitu ko ci. xam nga képp ku génn ci sëy amoo lu la gënal parce que koo sëyal bëgg nga ko waaye day tombeek léeg-léeg da ngay sës wala xëy na nga dem ba mën a toog te yàlla ni muy takkee bu waree jeexit noonu lay jeexee waaye fexeel ba muy jeex na rafet di rek ca am. mais Ndiolé fan la ne fan si namm na la. ah maa ngi ci liggéey bi. looy waaj. lu garaaw. daw leen fee. lu mu mas a am yaayam la ko yóbbu macha allah vraiment. wala da ngay préparé album lan moo xew ba gisatuñ Ndiolé. waaw am na lu may préparé waaye dañu nekkoon ci koor nag ñu ngi door a wari. waaw nekkuma foon nag tukki woon naa xam nga léeg-léeg Ndiolé moomul boppam waaw léeg-léeg nga dem ñëwaat. xam Ndiolé daal xam ko ci jóge ci seen Sidi dem ci bu Waly dem bu Youssou Ndour loolu sénégalais yi namm nañu ko Ndiolé da nga bàyyi loolu parce que da nga ci daan dégg ay critique wala yow yaa dematul rek. non man foo seen bu ma gis dañu ma woo seen buñ ma woowul duma fa dem waaw bariwul daal seen buñ ma woowul ma dem fa bariwul de léeg-léeg nag nga bëgg a yëg sa bopp seq ak nit dara nga sentir ko dem baali ko waaye man seen yi may dem te woowuñu ma bariwul de. ñu am ci seen Waly est-ce que mën nañ la xaar le 20 Guinée parce que daan nañ la gis ci seen Waly yi même bu daan génn sax da nga daan dem te Waly mi ngi wàcc dem Guinée le 20 est-ce que mën nañ fa gis Ndiolé Tall. Waly dem na nii Guinée waaw non maa ngi seet mën na am samedi ñu gis ma fa mën na am tamit bu fekkee mënta nekk waaye Waly fu mu dem maa nga fa man sama rakk la sama doom la ca fa ma tegoon ba tey fa la ma teg fu mu dem maa ngi ci wetam ku nekk gëm sa bopp rek waaw ñooñu loolu gëm na loolu neex na leen waaw. single bi waaj a génn la wala da nga koo defoon rek. single bi waaj a génn la ma dagg ko dugal ko pour fan si bëggee am lu ñu xaw a grignoté tuuti rek moo tax ma jox leen ko noonu waaw. dem nañ ba léegi am na ñu koy dàkkal te ñoom ñooy moom taasu bi léegi
te bu njëkk boo waxee taasu rek sa xel di dem ci Ndiolé single bu mu génne woon day def it lu mu génne xale yi jël ko di ko sinap di ko challenge mais gis nañ fan yi nga xaw a jël recul ba yeneen nit ñëw nañ di ko nangu ci yow loolu aussi est-ce que yaa ngi ciy jàng ak sa staff. nangu nga wax de nangu non xale yi samay rakk lañ ñenn ñi samay frère lañ te aar day nef loolu aayul ñun boo jëlee lépp dukk xel la yomb xel la mais mele say waaja ku ci nekk ci li nga nekk maa ngi lay ñaanal dana la ci yàlla defal jàmm waaye pour ñu jël ko ci Ndiolé àddina jafe de maa ngi jéem de maa ngi góorgóorlu waaye nag aar kenn du ko ñetti tamit am na âge booy toll nga bàyyi xale yi dawal waaye du heure bii nag moom nekkagul heure bii. def nga featuring ak si Wally ak Pape Diouf def nga artistes yu bëri mais man bëgg naa nga def featuring ak Viviane ak Sidi Diop est-ce que yaa ngi ciy xalaat. Viviane. Sidi Diop surtout Sidi Diop. non dafa am koo tudd Viviane. yow jinne nga de waaw yàlla baax na. am nga ngeen waaj. non dama ne yàlla baax na. ñu def fi kas-kas bu toj. amul suite quoi. xam nga moom boo gisee mu may tooñ noonu Pape sama càmmiñ la dem ba ñing ak jogo maañ waali mi ci mbaaleen ma ñing ma reere mboor sama càmmiñ la sama xarit la waaw bokk na ci ñi nga xam ne génn nañu Ndiolé kooku mënul ma koo wax dara keneen ku dul Pape sax man tàmmuma xarab nit ndax yarewuñu ma noonu. est-ce que du bëf ci kaw seeni concurrent moo tax moo peut-être waaw parce que da nga dem di bëf ci yeneen seen yoo xam ne ñooñu ay concurrent am lañ Wally wala Youssou Ndour est-ce que loolu la lay mere. waaw yow da nga bëgg a am émission wala. waaw baax na doy na. est-ce que Pape mere wu la. Pape Diouf. dañuy def kas-kas mu toj réew mi nga arrêté dem soirée dem soirée Wally. waaw yëguma ko kon. waaw. am na lu xew de. non barke Sëñ Fall dara xew bàyyi leen loolu waay non Pape Diouf yow Pape ndaanaan la sama xarit la man artiste yëpp samay xarit lañ waaye dafa fekk nag ñi ngay gën a liggéeyal doo leen booleeg dara ku mel ni sama baay Youssou Ndour ak Maria Sine may si biige duma leen booleeg kenn sama xol la samay xol la. dañu gis li muy wax nii ci maar noonu nga meloon ak Pape Diouf bu njëkk. waaw xam nga liggéey noonu nga meloon ak Pape. waaw léegi liggéey xam nga par exemple di nga liggéey ak nit ba yàlla dogal gisatoo fa sa bopp wala moom tamit xëy na mënatu la dem waaw mais séparé wu bu rafet moo gën séparé boo xam ne da ngeen di ŋàññante Pape sama càmmiñ la liggéey na ma ak moom bi yàlla dogalee liggéey ba arrêté fu ma ko fekk sama càmmiñ rek lay doon te fu ma ko fekk mu teral ma yal na jàmmam yàgg waaw maa leen gën a kontaan nii rek ngeen di def di jaxase.